asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata juróomi fan ci dul qiyada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtte kon tey ci talaata ji rafetul. ñaanuk bis bi yow sama borom yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jàmm. rabbi qini adaabaka yawma tabaatu ibadak rabbi qini adaabaka yawma tabaatu ibadak. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne dama gën a bëgg ci ay waajuram ak i doomam ak nit ñëpp. xadis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. gee 20h38 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. di so 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin